aouzubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey baal ñi baax di ñaan yàlla mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiiruñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba def ñu ñuy dëgg taalibe Sëriñ Tuuba yu Sëriñ Tuuba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam di ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneel yi xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi bunti natt yi bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Seexul Xadim gannaaw loolu yi seen yóbbalu murit bi ñu di ko andi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngale ak ndénkaan yi sëriñ bi daa def di ci yee taalibe di leen ci yar di leen ci xamal ak di leen ci jàjj bismillah. Sëriñ Tuuba nee na yéen ñëpp maa ngi leen di dénk ngeen sàkku ji xam-xam bu leen di ñoddil ak rafetal maa ngi leen di dénk ngeen takkook jëf ju baax ak ay teggin tey daw képp koo xam ne du leen dimbale ci xam-xam du leen dimbale ci jëf ju baax du leen dimbale ci ay teggin maa ngi leen di dénk ngeen maytandiku lu xaraam ak luñ sib ak lu lënt tey takkook lu dagan tey daw lépp loo xam ne day indi ay ñaawteef dee leen jiital tuub bàkkaar yi ndax kat képp kuy tuub day daldi set wicc ci am ay jagle kuy nuur ci ay bàkkaar nag ci gàcce rekk lay dëkk maa ngi leen di dénk ngeen di wéetal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax kat bu ngeen dee wéetal yàlla sunu borom mu di leen gërëm di leen may lépp lu ngeen bëgg na ngeen gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sopp ko ndax kat képp ku sopp yonente bi sopp gu wér dana am lépp lu mu bëgg maa ngi leen di digal dee leen ànd ak ku leen di tegtal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala tey sori képp koo xam ne da leen di tegtal la neen ndax ku leen di tegtal lu dul yàlla jaamu bakkanam képp la sëriñ bi daa ñaan sunu borom ne ko saa borom maa ngi sàkku ci yow nga may ma ak xam bala maa jëf dara te nga fegal ma ak réer te may ma lépp lu ma bëgg yàlla nag ma may yéene ju sell bala maa tàmbali dara yàlla nag ma may ak muñ ci jaamu gi ba ma mën leen a matale yàlla nag ma may itam ak sellal ci jaamu gi ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi mas naa wax sëñ Maxtaar Bintaloo Maxtaar ndax xam ngeen pajuk aajo mu ne ko Mbàkke ku ñu ci laabiire day ñu jël sëriñ bi ne ko pajuk aajo dafa takku ci juróomi yëf dangay bëgg te xam li ngay bëgg te nangu koo sàkku te nangoo sax fa nga koy sàkkoo te lu ca feeñ nga teral ko Maxtaar ndax xam ngeen li ma wax suñu Maxtaar ne ko Mbàkke day def ne booy wax ak nun kàddu gi njëkk a génne ci yow day neex goo xam ne bu agsee ci suñuy nopp da koy fees bala cay topp duñ ko xam boo ñu ko leeraloon day Mbàkke ñu jël sëriñ bi daldi muuñ ngir tontu lu neex loolu daldi ne ko Maxtaar mag day lépp lu mu bëgg da koy jaral sàkku kon lépp loo bëggati na nga koy sàkku boo ko sàkkoo tey amoo ko nga sàkku ko suba amoo ko sàkku ko gannaaw suba amoo ko bul ne duma ko am sax fa rekk te sàkku ko ak buum dey saa bu demee bay dagg bant bu wow yàgg gam ca yàgg jaar rekk a tax Maxtaar mbaa du ngeen bokk ci ñi naan yàlla noppi na su ngeen ko defee day mbooloo di sàkku lii ngeen di sàkku ci seen kanam di ko am te yéen du ngeen ko fóon sax Maxtaar picc moom yi di nekk ci àll bi te gone yi di ko jàpp di indi ci kër gi nu mu tudd mu ne ko am xëti lañ koy wax Mbàkke mu ne ko bu ñëwee ci kër gi te ndox mi doy xont bi doy nu muy def
mu ne ko bu demati indi morom ja sëriñ bi ne ko kon lépp lu ci feeñ dee leen ko teral kon lépp lu ci feeñ dee leen ko teral sëriñ bi mas naa wax sëriñ Maxtaar Bintaloo itam ne ko Maxtaar foo nekkati te bëgg teraanga fekk la fa dee fa terale foo nekkati te bëgg teraanga fekk la fa dee fa terale sëriñ bi daana wax ne bu leen xeeb lu baax ba bañ koo def bu leen xeebub safaanit ba def ko ndax lu ci nekk day juri doom yàlla na nu yàlla may ak dégg ak topp ak jariñ ci barke Cheikhul Khadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu